solo bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa amal wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu am na solo sedd na xol lool te ndam la question bi may posé rek mooy complexe bi ñu yàgg gëmloo bi nekk ci yenn ci sénégalais yi lan lañ ñu gëmloo ñun waa daara mënuñu jiite réew waa daara la ñuy jàpp di leen tumuraankel gis ngeen at yi weesu lu fi xew jëmm ji taxawal mbir mi tey ci ban université la génnee yan diplôme ak yan grade lañ ko takkal yu dul yi yenent bi doon takkal saxaaba yi ci daara yenent bi la génnee ban téere la jàng alquran la jàng allahu akbar tey moom moo def jëf ju kawe ci projet 37 milliards tabax ci loo xam ne dañ fay jàngale xam-xam ngir xeex réew ñu ngi koy rafetlu masha allah ana état bi doon xeex daara yi démb ak barki démb ana état bi jàpp ni daara yi defuñu résultat bu baax état boobu tey moo taxaw gis loo xam ne moo ko yéeg pourtant jëmm ji taxawal mbir mi lu yàggul dara moom moo yëkkati 200 millions jox leen ko ci Covid bi ku ne gis na rapport yi génn ak coow li ci am ak xaalis boobu lan lañ def luubal ko lekk ko nii bu ñu amoon as tuut ci jom ak rusukaay duñ teg seen tànk sax ci cérémonie bi maa ngi dégg président naan da ciy ànd ak sëñ bi ba muy tàmbali fu mu nekkoon am na fu ñu koy xaar fu ëpp solo foo xam ne foofu la waroon taxawee ndax lii sëñ bi taxawal na ko pare waaye li may wax bokk taalibe rek mooy ñenn ñi bu leen nangu ñuy politiser mbir mi état yi seen intérêt rek nitu état yi nga gis fii nii gouvernement bi rawatina suñu gouvernement bi seen intérêt rek ba tax na ñu ngi rafetlu jëf ci beneen bi mooy ndongo daara yi ngeen leen a fonk seen bopp li ngeen yor jëwhar la wala sax mu romb ko moo raw wurus wallahi azim kalaasu sëñ Muntaxa gi bu ñu leen dénkoon réew mi lépp jag ndongo daara du luubal mukk bu mel na mu war a mel ndongo daara bu mel na mu war a mel kenn du ko dénk dara mu koy luubal xoolal lii nga xam ne nit ñi ñoo ko jox biir tii bi anfusihim maanaam ci seen tey bakkan lañ ko joxee bu ko sëñ bi jëloon jox ko ay doomam sax ña ko jox ñoom ànd nañ ci ndax addiya la mu jël ko taxawal lu mel nii asamaa koo xam ne nag alal ji ñu moom lañ lay dénk nga ne ko fuufu yàgg ña nga àndal xoolal différence bi yow xoolal fi nga génnee daara ji ngay xeeb tey kii foofu la génnee mun a def loo defut man daal li ma ci jàngat rek mooy na ndongo daara yi gën a fonk seen bopp gën a xam liñ amee gën a fonk alquranul karim lii rek man laa ci am comme jàngat jërëjëf sëñ Muntaxa lu dul jaajëfal ko ne jërëjëf sëñ Muntaxa amuñ ci waruñ leneen waruñ ci wax dëgg yàlla ñu ngi koy sëlee di ko rafet bu doon état bi lañ ko jox luubal nañ ko bu yàgg moo tax gën leen a fonk li ngeen amee yéen waa daara gën leen a fonk alquranul karim lu ne mu ngi ci lu ne mu ngi ci bu ñu benn jàngkatu tubaab wala jàngkatu leneen nax wala bëgg ñoo gëm loo ni def dañoo am limite gis nga ni réew di doxee boo ci génnee alquranul karim man mooy dustuuru jullit ñi boo ci génnee njàngaleem yenent bi mënoo cee def lu jëm la preuve mooy xoolal li ñuy dund tey tappaleeg caaxaan yi nekk ci suñu constitution yi nga yaakaar na buñ ko rëddoon ci alquranul karim tappale yi dina ci nekk du ci nekk mukk abadan xoolal nitu daara bi li mu taxawal xoolal nitu daara bi jëf ji rëy ji nga xam ne moom la jëf kon li ñu yàgg gëmloo ay caaxaan la te lépp dina changé ji insha allah chaque jour ñi gis nitu daara def jaloore joo xam ne foo ko nag weesu na ko ci yéen moo tax nañu gën a fonk li ñu amee gën a fonk lañ yor gën koo jàpp ak suñu fukki loxo bu dara fees suñu bët lu dul ngërmande yàlla bu mu ñu ñor isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada lii la sëñ bi wax ab murid bu nam ma jëm ci yàlla lu dul ngërmandel boromam du ko ñor kon ngërmandel borom bi kese dong la nekk si njiit te dara jiitu ci jaaree ko ci téere borom bi subhanahu wa taala di kàddu muy alquranul karim moo tax ñu ngi rafet lu jëf ci di rafet lu taxawaay bi di rafet lu xalaat bi di rafet lu projet bi ñu ngi rafet lu rëpp masha allah wallahi ku iñaanu di nga xam ne lii luy développé dëkk ci la bokk lii tax am réew jëm kanam ci la bokk ndax xam-xam moom boo ko defee ci nit ñi rek jeex li des lépp mën nañ ko amal seen